sëñ Omar mii képp ku la gis rek xelam dem ci sëñ Omar ndax saw doxin te fii ñu nekk ci penc mi liggéey bi mën naa wat sëñ Omar fu mu yegg rek ginnaaw yàlla sa jëmm ji ci la bokk ku ko bëgg ak ku ko bañ ak ku ko nangu waaye ñun sant nañ ci yàlla ban ko nangulee waaye nag bis bii nga xamante ne mooy bisu Seydina Omar bi sëñ Omar woote leen ko boppam ci na ca wooteem bu tedd boobee bu Tabaski bam ñeenti fan nañ ñëw fii ci Ndiobène Mbàkke sant la ma yàlla ci xew li ma Sëñ Tuubaa defal muy bisu cant gii di tey yàlla saa borom dogal sa maam bokkoon ci soldaar yi Sëñ Omar yi moom it Cheikh Moustapha sa wuyu jur wuutu ko liggéey bépp rafet ba egg ci say loxo te dara te daa gën a daa diñ ñaa ci Cheikh Omar daa gën a neex kon ñooy ñaan ci Sëñ Omar man nag damay gone guy xurxural te damaa xam dara waaw te ni ma mel Sëñ Omar moo ko def du ñàng du mbind du dara nag waaye nag am naa sens tuuti rek ci Sëñ Omar bis njëkk mooy damaa masa ki Sëñ Omar yónni woon bis bi muy Sëñ Omar bi Sëñ Omar bi moo ma xooloon ba mu soob ko mu ne ma sëñ ñaar ma ne ko jóg ma saa yi ma nammee sama am Sëñ Omar bu ma la xoolee sama xel dem ci Sëñ Omar loolu Sëñ Omar bi moo ma ko waxoon man te loolu yàgg na jóg te aajo waat naa ci Sëñ Omar du ma ci sonn barke Sëñ Omar Sëñ Fa aajo du ma ci sonn barke Sëñ Omar du ma sonn ci aajo xam nga ci loolu rek xam nga ci dara aajo du ma ci sonn te damay wax tey ne damay sant Sëñ Omar ci bisam bii ndax li tax may sant Sëñ Omar ci bisam bii tey damaa tànt ca kër ga togg yi berne te ba sama waajur di dund mënu ko woon sama waajur bu muy dund mënu ko woon bi sëñ bu masaan ñëw mënu ko ab añ tax bu baax mënu koo togg te ci njaboot Sëñ Omar gi la bokk kon ñun suñ tollee ci at yi ñu toll di dégg aajo di ci laaj teraanga ju bari muy faju te duñ ci sonn Sëñ Omar a tax kon yow dañoo bokk lu mënta séddoo waaye man nag damay ñaan muy nangoo moo tax tey bëgg fee ñëw ñaanale yàlla mu nangoo daa bëgg nga yàgg fi daa bëgg nga wér ba mboolem naal yi nga am ak yéen ngeen ngir liggéeyal ko sama ci sa pincu maam mii maa ngi ñaan ci Sëñ Omar fa nga ko bëggee yeggale yàlla na fa yegg te na ànd ak wér ak kattan nag ci barkeb Sëñ Omar barkeb allahu hayyun samadun wa baaxin subhanahu sukkana fen waaxin wan nahnu fi gën fi mannihim min kulli sëri waa sasanin mustamsikina bil xiyaasi ahmad xayral anaami muntax wa mubtat man xaalaha fii samanin waaxin amunahu lahu min al balaayi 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 wa damiran kul ahdayi tudribna xabla lusul na yallahu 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 dañu fi subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salaamun wa axiruna defeehumu an alhamdulillahi rabbil alamina barkeb Sëñ Omar ñaan googu nag suñ tuwaa ko bi maam ma mën na ko jóg mu ne ma allahu xayru sama dun googu boo ko jàngatee bamtu ko minal balaayi juróom-ñaari yoon naa boo ñëwee ne ci wax damiran gi yàllahu yàlla nga bamtu ko juróom-ñaari yoon dooga ñu ñëw tëj ko ci loolu defu subhanaka allahumma googu daan na ma ñaan koo ci ñaanal yàlla mu mucc daa bëgg mucc ma ne leen man murit laa Sëñ Tuubaa rek laa nabam te nekk yàgg na waaye yaaram kenn junnaayoo di sax kànja toolu Cheikh Omar Diop bii giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa Mbàkke Aliou tee mu mboy ba muy laxasaayu tëgg ndikeem di wane maamam boobu liggéeyal Cheikh Omar yombut damay war ne waxamaana mu toll ci digg ndëndëm mën a dem fu ko neex am doole am wërsëg bàyyi lépp toog fii jàpp naa ne ko amul pas-pas mënoo ko kon sokk na ni ñëpp ngeen ñaanal ko yàlla pas-pasam nag ci kër gi weesu na li ngeen gis waaye la Sëñ Fallu waxoon Sëñ Tuubaa fii lañ toll la fa suñ ko weesoo weesu ko waaye kii jombalul daa Seex Umar jërëjëf سيد الخليل الحبيب